asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen sant bu baax ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk ci jotaay yi ñuy amal. tey ñu dikk ak yéen ci sunu jotaay bi njëkk bii ñu tuddee jotaayub settantal. ñu bëgg a waxtaan nag ci mbir mu am solo muy jàmm. jàmm di mbir moo xam ne fu mu amul dara du fa am, ndax jàmmkat ci la lépp xaj. njëkk ñuy dugg ci biir dañ leen di wax képp koo xam ne abonné gu toon mu dal di abonné te yaatal vidéo yi ngir mu mën a yaatu, ngir loolu mooy li nga xam ne mooy doole liggéey bi. comme niñ leen ko waxee sànq, jàmm dafa doon loo xam ne fu mu amul dara lu baax dafa am, te lépp loo gis ci àddina muy lu baax baa muy njariñ lu nit mën a jariñoo mi ngi lale ci kaw jàmm. boo bëggee am jàmm nag dangay yéene ñépp jàmm, ku la tooñ baal ko te bul tooñ kenn. yéeneel ñépp jàmm, ku la yéene lu bon nga bàyyeeg sa bopp yàlla. bul xas kenn, bul jëw kenn. loo am bokkal ak say mbokk nag ña ca jiitu mooy ñi nga bokkal diine, ndax yàlla moo ko wax ci alxuraan. baa ñi nga bokkal dëkk baa sa mbokki deret, te lu ñu am nga bàyyee leen ko. alale àddina ju la nit gën a soxla bàyyee ko te bul wor kenn. te lépp loo xam ne yaa ngi koy dige na fekk nga nar koo matale. bul warub dël, bul fecc kóllëre, bul xas ku la gën, te koo gis jàppal ne moo la gën. bul xeeb kenn, bul fay yontoo ku la man. bul jànni ku lay laaj te koo mën a jox ku ko xañ. koo tane dimbali ko. alali àddina bum la jaral jaay sa ngor wala jaay sa dignité, ngir alali àddina kat sàmm ngor ak dignité rekk lay jëriñ. te ku jaay sa ngor ak sa dignité perte nga, te ku perte sànku. kon nanga téye sam xar ba am guum goo ko yeewi, waaye bul ma sa jaay sam xar ngir jëndee ko góom goo ko yeewi. bépp jotaay boo xam ne boo fa toogee doo fa dolliku ci sa digg ak sa borom wala ci sa mbiri àddina, moytul booba jotaay. bul wax mukk loo xamul, bul defit lépp loo xam wax ko. say naqar ak i tiis baa say soxla loo mën ci nëbb ko dee ko def. soo demee ba mënoo koo ñàkk a wax nanga ko wax ki ko war a xam baa ñi ko war a xam, ngir koo gis ci àddina mi ngi woyaale ay tawat ak i soxla yu mënta faj. secret bi gën a rëy ci aajo ak tiis mooy muñ. wolof dafay wax ne ku muñ muuñ. lépp lu la dikkal bu dee naqar na nga muñ wakiirlu ci yàlla, bu dee bànneex na nga sant yàlla te doyloo ko, ngir àdduna ñaari bis la, muy bis bim lay béggalee ak bis bim lay jooyloo. bul wuññi suturas jàmbur, te loo man ci luy defar nanga ko def. na nga yemale say soxla ba mu yemook sa am-am. limité say bëgg-bëgg, ngir kenn mësul am ci àddina bëgg-bëggam yépp. ku la jikkoom neexul bul ànd ak moom, te bul ko nirulu. bul defit lu xew nga riirandoo. bul def fu mbooloo ma riir wuti nga daw jëm fa. lépp looy def nanga ko teg ci xam-xam ak xel mu sell. lépp loo war a xam lu ci ko balaa raw, te loo xamul bul ko rusalaaj. lépp loo war a def ko ca teel ba nga koy man balaa nga koy tele. bul ànd ak koo xam ne jamono bu nekk daf lay sol xalaat yu ñaaw. bul mas a gis kenn ba jàppee ko sab noonu, ak doonte na muy jëflante ak yow neexu la. amaana mu doon ku la bëgg, ndax wolof dafay wax ne nag wéq na doom ja waaye bañu ko. del def sa kem kàttan ci jëf li la yàlla digal ak di moytu lim lay tere, te koo gis nga jàppee ko comme sa bopp. te foo gisit lu baax yaatal ko ba say mbokk mën caa jot. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf.